لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا bokki ci yàlla ba léegi ci épreuve bu mag bi nga xamante ne moom mooy Covid-19 di coronavirus nga xam ne tey àdduna bi yëpp a ngi ciy wax waaye dama naan àdduna bi yëpp tey jaaxle nañ tey ku ci nekk a ngi wër solution tàmmale ca Chine tey law ba yegg suñu dëkk yi nga xamante ni mu ngoog mooy demeewul noonu ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala rabb samawati wal ard ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala alladi la taxuduhu sinatun wala nawm ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi wax ni ud'uuni astajib lakum ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moom mooy alqadir moom mooy alqawi moom mooy ki nga xamante ni moom moo am al asmaul xusna wa sifatul ula yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala musal ci coronavirus yàlla nañu yàlla sàmm soril ñu coronavirus comme ni mu sorilee al mashriq wal maghrib yàlla na borom bi subhaanahu wa taala may tan may wér ñi nga xamante ni feebar bi laal na leen ak yeneen feebar yal na yàlla may leen tan ñu nekk ci hôpitaux yi vraiment yal na yàlla ñu nekk ci kër yi ñi nga xamante ne tey xëy na ñu ngeeg feebar bi waaye sax xamuñu ko yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla taxaw ñun ñëpp mbokk yi zahiran wa batinan fi sirri wal alan dunya wa uxra ñi amul feebar bi yal na yàlla sàmm leen musal leen ci ak bépp feebar bi ni mel ñi ci jot a gaañu ci wax dëgg yàlla ñu ngi am pensée bu rëy sax ci ñoom naam yal na yàlla sàmm jullit ñi fuñ mënta nekk yal nañ yàlla sàmm ñun ñëpp mbokk yi ci yàlla ay jàngat yu gàtt ci ba léegi mooy ci feebar bi te ma ci attiré seen attention yéen ñëpp jàngat bu ci njëkk mooy li ñu war a xam mooy lii raam ci ñag bi la jëm may woo gouvernement bi di woo ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk tey mooy suñu dëkk bi muy Sénégal naam nañu assumer nañu jël seen responsabilité ba mu mot sëkk ndax lan mooy que ni ci la jàmm kenn ku nekk di nekk waaye ci la jàmm dëkk bi ci la ñu mën a nekkee ci la ñu mën a amee jàmm waaye ci la ñu mën a jaamoo suñu borom waaye ci la ñu mën a dundee dund boo xamante ni dund bu teey la kon gouvernement bi na jël responsabilité ba mot sëkk te xam ni kat yàlla dina ko laaj yowmal qiyaama naam comme ni ko yonent waxee sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina laaj kenn ku nekk liñ la sàmmloo gouvernement bi na jël responsabilité am nga xam ne du ci am benn complexe ak képp koo xamante ne ak kum mënta doon tey yow yaa nekk ci kaw naam kon na nga jël sa responsabilité ndax feebar bi dafa doy waar day law wallahi ñun ñu ngi nii Europe ñu ngi nii man maa ngi nii mën naa wax ni tey France bokk nañ sax ci ñu gën a tiit ba nee nañ confinement nu ñu tëjee tey ci kër yi semaine bii di ñëw nii dañuy gën a accéléré waat bi maanaam dañuy gën a andiwaat mooy que ni armée bi mu ngoog police bi pour ñu gën a mën a fagaruwaat mooy du ñu bàyyi benn laxisme waaye ñun tey gouvernement bi sentir nañ benn laxisme mooy ci seen responsabilité di jéggalu nag bu baax ndax lan mooy bu ñu seetee mooy mbooloo ñu tere woon ko mooy jotaay boo xamante ni bu bari la ñu tere ko waaye tey ñu gis ba léegi loolu di am ay nit di dajaloo yoo xamante ni imagine leen mbir mi bu tasee foofu ñooñu war a delluwaat mbir mi tasaat mu ngoog ci biir Dakar tasaat ci biir Sénégal waa ñun fuñ jëm fan la ñu jëm amuñu ay moyens yu mot subhanallah fan la ñu jëm loolu mooy première jàngat bi ñaareel jàngat mooy ba léegi ci gouvernement bi mooy ñu war a delluwaat
fagaruwaat waaye xoolaat suñuy priorité milliards yi ñuy jël di ko tas ci ay caaxaan ci ay moy yàlla di ko tas ci ay mbir yoo xamante ni inutile la di ko ay milliards yu ñuy jël di ko jox ñoo xamante ni yelloowuñ ko mu nekk xaalis boo xam ne alal joo xamante ni alal bu xaraam la alal bu ay nit bokk ñu jël ko daal di koy tas jox ko ñoo xamante ni yelloowuñ ko wala boog dugal ko foo xamante ni yelluwul loolu noonu tamit ñu war ko layo yowmal qiyaama ak ministère bu mu ci mënta doon tàmmali ko ca président ba wàcc ci ministère yi wàcc ci mu ngoog ci député wàcc ci mooy képp koo xam ne dénk nañ la responsabilité ñaata ci ay milliards la ñu tas tey mu waroon ñoo njariñ ci instant yi nii ñu toll xool leen suñu santé ñu waroon mën a améliorer mooy hôpitaux yi waaye xool leen tey fu ñu toll subhanallah même feebar yoo xamante ni ay maladie bénigne la yooyu rek daanaka sax boo demee hôpitaux yi da ngay rus da ngay tiit da ngay jaaxle tu te poses des questions xool leen feebar bi milliards yooyu tey ñu waroon ko préparer ndax lan mooy que ni li mel nii te yeneen xëy na mu ñëwaat yàlla nañ ci yàlla musal waaye ma ne donc mën a améliorer mën a dund ci amélioration commencé ko ci santé bi améliorer suñu hôpitaux yi xool leen médecins yi yan état la ñuy jël responsabilité sax pour faj ay nit xool leen médecins yi wala ñu war leen delloo njukkal wallahi une pensée profonde un respect énorme subhanallah aux médecins ñu war leen vraiment ormal war leen respecter war leen jàppale waaye xool leen ci yan condition la ñuy liggéeyee xool leen ci yan condition bàyyi seeni famille bàyyi seeni njaboot bàyyi seeni doom bàyyi seeni subhanallah lépp ñëw lan ngir lan jàppale yeneen famille jàppale yeneen njaboot waaye nekkuñu ci condition même ay masque amuñu ko subhanallah ay masque amuñu ko nga gis médecins yi conditions yi ñuy liggéeyee ndax lan mooy que ni milliards yi ñu ngi ko sànni feneen alal ji ñu ngi ko pasaree feneen mais quand est-ce qu'on va se réveiller xanaa ñi xanaa duñu ay nit xanaa suñu xel kañ lay delluwaat ñu toog sax benn jour rek wala toog sax rus ñu ci bari tey mu ngoog ci pauvreté lañ juddu ci pauvreté lañ màgg ba ay jamono yàlla nattu leen teg leen ci jox leen ay responsabilité ay milliards di jaar sa kanam nga jël fàtte ni yow di nga dee fàtte ni di nga dellu ci sa borom fàtte ni yow di nga des yow rek ci sa bàmmeel nañu dellu ci yàlla xool leen donc améliorer milliards yooyu noonu gouvernement bi na jëlaat responsabilité am xoolaat priorité am mooy ci alal ji ñuy pasare hôpitaux yi waroon nañ ko mën a améliorer jàppale médecins yi éducation waroon nañ ko mën a améliorer ba ñu mën a am tey ay recherche ci mbir yu mel nii ana tey suñu chercheurs yi est-ce que am nañ sax ay chercheurs est-ce que am nañ ay chercheurs tey est-ce que am nañ tey ana suñu borom xam-xam yi ak ñoo am ay borom xam-xam xool leen tey nu borom xam-xam yi tasee ci monde bi diaspora bi tey ku ci nekk bëgg a ñibbis sa dëkk ndax jariñ sa dëkk waaye yaa ngi ragal yaa ngi tiit tu hésites encore bëgg nga ñibbi mais yaa ngi tiit ndax lan mooy que ni gouvernement bi ci waroon jàpp tey jàpp ci wax dëgg yàlla tey nit ñi ku nekk yaa ngi ni sa xam-xam bi nga am yaa ngi koy tas feneen ñeneen ñoo ciy jariñu waaye du sa dëkk subhanallah kon tey gouvernement war na jëlaat responsabilité am xoolaat ay priorité am ba mën a améliorer li nga xamante ne moom mooy niveau éducation bi tey xool leen niveau sécurité xool leen feebar bi bu mu jógee Chine Sénégal ñi fa jot a am ñoo xamante ni ci aéroport yi lañ jaar ñee xëy na feneen la ñu jaar waaye loolu tey bu ñu jógoon ci niveau sécurité ñu mënoon a tey protéger ba tey gis ngeen feebar nu muy commencé di law te wallahi mbokk yi wallahi thumma wallahi wa rabbil kaaba mbokk yi mbir mi bu lawee Sénégal comme nu muy lawee ci dëkk yi nii musiba bu rëy dina am yàlla nañu yàlla musal yàlla nañu yàlla taxaw yàlla nañu yàlla suturaal ñun daal yàlla nañu yàlla taxaw yàlla nañu yàlla suturaal kon mu ngoog mbokk yi mën a améliorer waat ba nga xamante ni mooy liggéey tey ku ci nekk mën a le minimum mooy lekk ak naan yooyu jullit wala nit sax laay wax mën naan nit yooyu ci dëkk rawatina dëkk yoo xam ne nañ ay jullit lañ kon jàngat bi mooy njëkk a jàngat mooy ci point bi mooy gouvernement bi na ci taxaw ba mut sëkk ñu ragal nag ñu moytu li yàlla dox naan wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa fitna boo xam ne du laal mooy tooñkat yi kese kon tamit ñi war a wax nañu wax ñi war a tere nañu tere te buñ ci xool benn intérêt personnel waaye nañ xool intérêt collectif buñ ci xool leen loo xamante ne mooy ngir yow rek sa kër waaye xoolal yow njaboot gi yëpp xoolal Sénégal bi yëpp buñ demee ba nga xamante ne tey
waxuma la baari waxuma la yeneen endroit yu xaraam yi lañ tëj waaye dem bay tëj ay jàq xam ngeen ni kon mbokk yi mbir mi doy na waar dem bay tëj ay juma mbir yi doy na waar foo xamante ne fa lañ waroon làqatu ji dellu ngir tàllalaat suñuy loxo jooyaat yàlla jéggal ñu waaye tam même mbir yooyu tey dañoo dem ba tëj ko kon mbir mi ma ne mbokk yi lii dekkul caaxaan kon nañu delluwaat mbokk yi mbir yi tey adduna bi ñu toll képp ku am xel daal war nga xalaataat bu baax ñetteelu jàngat bu ma ciy jàngat moom mooy que ni mbokk yi jamono ji ñu toll dafa taalib wal matlub tey ñëpp a jaaxle élève beeg professeur bi jaaxle nañ taalibe beeg sëriñ bi jaaxle nañ tey mu ngoog gouvernement bi président bi ak ñi mu gouverne ñëpp jaaxle nañ mbokk yi li ma ciy jàngat mooy bu dee ci àdduna fii la ñëpp jaaxlee nii subhanallah la ñëpp jaaxlee nii nga xamante ni tey yow dem ba nga xamante ni ci kaw ak ci suuf ñëpp tiit nañ subhanallah ci biir ak ci biti ñëpp tiit nañ te loolu mbirum àdduna kese la waa naka lay mel yowmal qiyaama bés boo xam ne yowma yafirru al mar'u min axihi wa ummihi subhanallah wa abihi wa sahibati wa bani bés boo xam ne ku nekk day daw ku nekk ngi tiit benn virus bu ndaw moom moo jaaxal àdduna ba ñëpp tey ku ci nekk yaa ngi daw sama bopp nafsi waa naka lay mel yowmal qiyaama mbokk yi subhanallah naka kon lay mel yowmal qiyaama ay promesse yu dul jeex ay nit ñuy jël place yàlla iyaadan billah yàlla mbokk yi du morom borom la ay kàddu bokkaale yooyu xam ñu ngi koy dégg guddeeg bëccëg ñi war a wax duñu wax mbokk yi est-ce que lu ñu dal du suñuy kàddu yu doy waar yooyu est-ce que lu ñu dal tey mbokk yi du suñu bàkkaar yu bari yi mbokk yi est-ce que lu ñu dal mbokk yi tey du mu ngoog mooy tooñ yu bari yi est-ce que lu ñu dal mbokk yi tey est-ce que du sori bu ñu sori yàlla est-ce que du sori bu ñu sori dëgg alxuraan dëgg jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que duñu tooñ moom moo tax lii nii mbokk yi nañu xalaataat kon fii kenn yaa ngi nii gis ñëpp gi tiit ki feebar ak ki di fajaate tiit nañ subhanallah ki feebar ak ki di fajaate tiit nañ kon mbokk yi yowmal xiyaama lu doy waar lay doon bu la kenn nax ca yàlla naan dina la fa jàppale naan dina la fa dimbali fii kenn mën la dimbali gis nga virus bi képp koo xam ne da lay dig bés penc kooku noonu tey virus bii rek tiital na ko kon nag naka lañ war a mën a mel bés penc bés bu doy waar boobu ñeenteelu jàngat bu mujj mbokk yi mooy ñu ngi ci aaxiru zaman ñu ngi ci mujj ak jamono ay signes yu bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mu ngi yegsi signes yu mag yi nag daanaka ñoom ñooy waaj a ñëw mbokk yi yonent sallam ne woon na am na comportement yi ñuy am ci sori yàlla ci moy ci lekk lu xaraam ci mu ngoog nekk ci ay bàkkaar guddeeg bëccëg nekk ci ay détourné alal joo xamante ni moomuñu ko subhanallah dina dem ba yàlla dina wàcce ay feebar yoo xam ne suñu maam yi xamuñu ko woon subhanallah suñu maam yi xamuñu ko woon xool leen tey panique bi xool leen tey stress bi xool leen tey ñëpp a ngi jaaxle affolement général subhanallah mbokk yi ñu ngi ci aaxiru zaman li ñu war moom mooy tuub gis nga jamono ji ñuy dund lenn rek moo wóor moom mooy nit ki góorgóorlu dëgg xam am li nga xamante ne moom mooy at tawxid al aqidatu saxixa salima mooy dëgg am tawxid ndax lan mooy que ni mbir yi day bouleverser nit ñi gis nga yonent sallam bu wax ci axiru zaman mooy masiixu dajjal buy ñëw nga gis koo xamante ni day jàpp ni gëm na yàlla jékki-jékki après subhanallah bokk na ci mandarga bés penc nga gis ko xam ne day yeew nekk jullit feek ngoon fekk ni nekkatul jullit léegi yëfër la naafeq la nga gis koo xamante ni subhanallah ñu ngi ci jamono joo xam ne ju doy waar la ndax lu ñuy gis day dem ba day impact suñuy pas-pas lu ñuy dégg day impact suñuy ngëm-ngëm gis nga lu ñuy lekk day impacter suñu mu ngoog suñu croyance yi kon ma ne dëgg nañu jàng suñu diine nañu fagaruwaat li ay exemple yu ndaw la rek nañu fagaru bu dee yu ndaw yi rek moom moo ñu bouleversé nii waaye yu mag yi bu ñëwee nan la ñuy def kon nañu fagaruwaat gaaw nañu jafandu gaaw nañu delluwaat gaaw ci alxuraan nañu delluwaat gaaw ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngoy ci mbokk yi nañ ci jàpp ñu ngi ci axiru zaman kañ nag la àdduna di tukki waaye yow xalaatal kañ yow ngay tukki bi maanaam kañ nga fiy jóge kañ ngay dellu ci yàlla kañ ngay dajeeg borom subhanahu wa taala ak naka ngay dajeeg borom bi subhanahu wa taala ak naka ngay mel yow rek sa bàmmeel naka ngay mel yowmal qiyaama yow rek nga war a jéggi pont siraat
naka ngay mel yowmal qiyaama yow rek ñu peser la say jëf naka ngay mel yowmal qiyaama subhanallah ci bés bu doy waar boobu. kon mbokk yi lii ay jàngat loo xam ne ci feebar bi war nañ ko jàngat waaw ndax ñun ay julit lañ waaye tamit ñu xam ne kan mbokk yi amul hasard de amul leen loo xam ne day ñëw nii rek nii déedéet lépp lu ñëw rek am na lu ko waral. naam balaa nag du ñëw lu dul ka ni ay bàkkaar ay moy yàlla sori yàlla moom mooy andi yooyu waaye nag du dellu lu dul jege yàlla tuubaat ñaanaat borom bi subhanahu wa taala sellalaat waaye nag dëgg-dëgg tawxid nañu jafandu ci tawxid jamono ji dëgg-dëgg tawxid rek moo ñuy mën a musal. yal nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit yal nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit yal nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit yal nañu yàlla boole ci ay xaritam yal nañu yàlla sàmm yal nañu yàlla suturaal yal nañu yàlla ubbil xéewal yal nañu yàlla may dal yal nañu yàlla may sécurité ak sérénité yal nañu yàlla may as-sakina yal nañu yàlla may al afwa wal aafiya yal nañu yàlla may at tawfiq yal na yàlla may ñu wér ñi feebar ñi yàlla may leen tan ñi feebaru yal na yàlla musal leen ci feebar yi yal na yàlla jéggal ñi gaañu ñi yal na yàlla dugal ñun ñëpp aljanna may ñu mujj bu rafet dugal ñu aljanna firdaws seen mbokk Imam Bari wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh